Alaaji Fallilu Ba man nga sa kanam man nga sa gannaaw Sëñ Fallu yaari mbir mooy bàyyi soxna Faate moo man góor ne Yàlla man nga sa kanam ku sopp soxna Faate Fallilu Ka Ba bàyyi soxna Faate moo man soxna Faate Fallilu man nga sa kanam man nga sa gannaaw Sëñ Fallu yaari mbir Sëñ Fallu yaa mag yaa man góor ne Yàlla man nga sa kanam ku sopp Sëriñ Fallilu Sëriñ Fallilu moo man góor ne Yàlla Sëñ Fallu yaa di samsu soodaan Fallu yaa gëna adaan o balambi soodaan noo ngi lay ziyaare yaa di samsu soodaan bayu Mam Fati Fallilu soodano ku sopp Sëriñ Fallilu barikalla rabba sote yamara ñoo ngi ñaan ki rabba ngay si rasul barikalla rabba yamara rabba ngay ñaan ki rabba ku sopp Sëriñ Fallilu yow la Yàlla wóolu yow la wóolu yow la Xaadim loo jaam ñi doy loo bàyyi Seex Moodu Mustafa ku sopp Sëriñ Fallilu yow la Yàlla wóolu yow la Xaadim wóolu la jaam ñi doy loo yow la Yonent bi wóolu sopp Sëriñ Fallilu def sa mag ab Cheikh Moodu Mustafa ay sa sas wi ba mu jeex nga doo xawaare mag ab Cheikh mami Sëriñ Mbàkke Madina ba mu jeex ku sopp Sëriñ Fallilu def sa mag ab Cheikh Moodu Mustafa bay sa sas wi ba mu jeex góor nga doo xawaare mami Sëriñ Mbàkke soxna loo nga doo xawaare Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba na ñëpp def ni ñu màggal Cheikh Ahmad al Khadim Sëriñ Tuuba defar nga say bokk ba defar ay jàmbur ba ñëpp jak nga jàpp sab jàmbur keroog la Bamba teeñu fab yanam ba wettali ko Yàlla ba dem maa yomba ngir te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngañ di wéy te tawatul balaaya suratul Axwaani la am ci laaya naaxis lañu bambay kaamil mbër yëpp suq lañu bambay kaabal man shakka fi dhalika fal yujaribi
wa man yu jari baabi te xarru bi jaayante naag yàlla te dootul xàcc rijaal ya seede nañ ko mësa sajj loola taxoon Cheikh Bamba na yaa xawmi sababu xaybati yaram mu réew mi sababu xaybati an Allah arada an anala min ujaa wa nakona wana me ca mooma at la Bamba sanc baari bi izni xaalixil barayal baari fekkoon na taaliba ya góor ca weela mu romb ba góor ga yàlla yeela ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwatu di ñaan lil baari seytaane dem ruuxale koog nasaraan ñi ne leen jiyaar lay fexe fii Soodaani tubaab ba yónnee fa wisut lu kër ga di seet balak doom gis fa téereg war ga ca mooma at la yàlla xar seen xol ya def ca ragal Cheikh Bamba soppi xel ya ca mooma at la yàlla xiir borom ndar mu woo Sëriñ Tuuba muy ji leen ndar Bamba ya bal maam Cerno Ibra Faati muy ji ndar dindroo gayndeg baati ñu boole koog waaju ñu na Demba Kebe tubaab ba naa leen Bamba lay fa bi ebe ba mu demee ndar noon ba yer leetar ba ne leen garab wanqaas ya mooy tiitër ba dina folit banqaas ya di jubut ba sànni ca àll ba tasaare tool ba maam Abdulo kalaame koog borom ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkkee dër jorto ko lam du julbe buram ñooro mbaa Cheikh Malik ba imaamu ñooro mbaa Cheikh Abdul Xaadir Tijaani maxara Samba Sadio fil jiraani camoomaat le tenc noor kalaame Cheikh Bawal ngir bëgg a fay islaami jarbaat ba lu woon dem tuubi ndayam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Cheikh Babacar Cargaan Njaay Sëriñ Mor Maane Mbay Cheikh Aliou Diouf Lambaay ñi lee ko daane ak da leen woo fa pencub Lambaay naa leen danaa leen tàggale ay laxasaay rek da leen boole sol ci wuur mbal ñuy kennoo far ba jàngay darbal muy bocci ay gobar di feeñal damu óor yeew amul far jàmm te naa baleen Cheikh Bamba Bamba ren di murit yépp ma nga naan ba mandi murit ya naa ko Bamba nos na ruuyi ci yow ma alas su yow faral tey nooy Sëriñ Mamar maa ko tontu booba ngay dem tuub folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo ko lii nga wax noo lank dag yi ni tis pinc ma daal di jaxasoo ana leen ko tas naa jalba ca doy dem kalaame ko borom ndar mu naa leen da ngeen mokk ba mel ne aw dër ca yooyu at la tent noor nar meelu boobee la rey ma sa mani wandeelu keroog addaay wuti réewum ñooro di ba mu demee ba weesu réewum sa ñu wër ko mbër ma del si faf nem keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko Cheikh Bamba na murid yi ngeen jégal ko keroog la Cheikh Bamba fanaani Ndar géej du sey jalaañoo ci dënam Bambaay géej ila nabi wajaxtu xablu fi ndari maxat kafaaneel idaakal kadari ñene keroog ba mu nuyoog borom Ndar la ko boromam daldi wax la muy nar fasbir kama sabarul ulul azmi lañ fa xaati banteeg Bambaay mbër mi mu daldi jaari kër Ahmed Khuraysin ngir la mu càllaloo ca ñoñ Khuraysin Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rakka ñaan fa boromam ngërëmal njool Makka
keroog la taalif xasida ak asiiru ca mooma at la am sëriñ basiiru keroog ba muy taalif bana xuróoro ndawal borom ndar woo ko mbër ma muuru yat nag yoroo nga naa ko ñaanal dàppeel borom ndar gan am na moo lay àppal anitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi la bamba wax duudu antar pareet ba mooy borom tawxiidu keroog la bambaram mu duudu sekk mook ñaari waajuram ne bul ko sikk sax na fa ndar weeru diggeewu gamu ba mu xëyee la daal di xëy di ramu ñu daal di koy jëlox mu jox waaru ca alxames ba le waaru keroog la Cheikh Bamba masa feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa bee la wolu cim taax wan ko asiiru ne ko yaa may seere damay liggéey leen ma del si jéeri yowmal xiyaam may ram mu ahlul bari moo tax damay ram ji ahlul bari te fekk may del si doo fi faatooti dinaa la fekka ndar li lay ayaatu ridan wa rahmatan min allahi badix anta rabbi wa budani bi widadi